ah la kon du fa dara. mais sama gars yi 18 safar. du jàggin ñëpp a ko xam waaye du tee dañu koy nafar. kon nag bés ba dellusiwaat na mbégte yoo. murid bu nekk di sabal ci ki mu jox Seex Rafal rek lay topp. waaye Serigne Saliou Mbacke rek lañu jox. ñeen la ñu déglu ngir ñu xam Ahmadou Bamba li mu am. jaayante na yàlla ki na melam jox na ko ndawam kattanam li mu am. te du àdduna ki banee xam dëgmal xare ñi bi si am ndam yay na ñoñam ci xam-xamam kii yeyoo maag Bamba. kon nag murit te nga sil ma wax la lu waral màggal. ginnaaw bëgg geeg gëm geeg wóolu geeg yaakaar gi. bés la bu ñuy sabal borom bi. ndax bëgg na ci bis boobu ñuy jàng alxuraan ak xasida. sant la ko yàlla. barki Cheikh Rafal. xol bi day neex bay général Fall bil tuuma. moo jekk ab taar ni taaxa muxtaar. 18 safar. màggal gi mooy sunu yitte. góor gi. melakaanu yàlla la lay misaal. liggéey na yàlla ak yonentam ba. ci lu weesu ay nataal. murit ak tijaan. xaadir ak laayeen. xam nañ ne Bambay Kamal. barki Cheikh Ibrahima. Fall kii rijaal. Sëriñ Bamba day. waaw. kenn du ko xool bay jaxle ndax taar. gaar ba tax lu mu xat-xat. ak lu mu lëndëm Cheikhul Khadim génn ñu ci gilee mbaa. Cheikh Ahmadou Bamba mooy jàmbaar te rëy ay jaar-jaar. Ahmadou Kottu ku ko bañ ne mottu sa xol di futtu mbaa ñu ne denga Ahmadou Kottu ku ko bëgg doo lottu doo wopp di onku te say poos du ne wëttu. moo jekk ab taar ni taaxa muxtaar.